addiye ji mi ngi toll ci 15 millions de francs CFA ma nga bàyyeekoo ci réewum Canada taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk di ay Baye Fall ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall ñoom ñoo ko indi ngir fas yéene koo jébbal xalifi général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ci wàccaayuk weeru kooruk 1444 ginnaaw gàddaay gi di atum 2023 ñoo ngi indi woon addiye ji ci dimanche bi dëppoo woon ak le 19 mars ni ñu ko baaxoo defee ñëw nañ ci Serigne Saliou Fat Sow mi nga xam ni daañu ko leeral lépp loo xam ne moo jëm ci addiye ji laata ñu koy dem di jébbali xalif général des Baye Fall. dañuy sori dañoo mel ni ñu jigéen ndax lépp lu nu nekk rek ñoom noo koy ànd yàgg nañoo indi lii di ko teewal fi kanam Serigne Cheikh Jëmb booba moo fi nekkal Cheikh Ibra bi loolu yàlla soppee loolu ci coobareem itam kii fi nekkal Cheikh Ibra di Sëriñ Amdi noonu la ñu wéyali seenub liggéey rek di ko socc moom jaarale gi ñu ko daan jaarale nag fii fi man muy dem ci sëñ bi xam naa loola ñoom it la ñu bañ a soppi rek xam naa bëgg maa dimbali waale rek ndax addiya moo demee noonu moom ku ko gis wala nga laal ca rek am nga ca maa ngi leen ciy sant nag bu baax di leen ci gërëm di leen ci ñaanal ndax waxuma la dara waaye yëg gi ngeen ma yëg rek ba mënoon na dem te du ma ko yëg loolu rek dafa doy lépp kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal it lii ngeen di def daal yàlla na yàgg te mu ànd ak wér te xéewal yi dolli ko bu baax a baax ndax xam nañ ni yéen bu ngeen dolli koo xéewal it lépp ci sëriñ bi rek la jëm ndax lu ci jëmul ci sëriñ bi ci njabootu sëriñ bi la jëm te sëriñ bi moo jabooti ñëpp moom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Omar mi itam di ci dox tànk yu rafet ndax bëgg waxtu ne rek seenu gis sëriñ bi jàppandi léegi ji dama laajoon sax ñun ma sëriñ bi dafa ne njaarim waaye ginnaaw bi ma jotee sëñ Mor doomam mu ni ma nga fee ci jànnatu ñëw na xam naa wàccaay bee tax du mën a toog njaarim moom faaw day jege si fii rek loolu la ñu ngi leen di sant nag di sant itam ña nga xam ne ñoom ngeen ko bokkal te ñëw ñu ne fa di jaarale seenub liggéey ci yéen ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ndax moom liggéey bi benn la rek yéen da ngeen di ndaw yi ñëw waaye yéen ak ñooñu rek yéen a ci bokk Pastef ak bëgg kon sëriñ baa ngi sant ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp jërë ngeen jëf léegi nag damaa bëggoon ngeen ànd ak sëñ Omar mi ak sëñ Modou sama moom mi ngeen ànd dem jébali ko sëriñ bi waaw ndax moom it wax dëgg yàlla am na ci ab taxawaay nit nag lu ko yàlla jox ab taxawaay bu ko xañ mooy lii rek kon sëñ Omar man nga ànd ak ñoom. bi ñu agsee fii ci xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda leeral nañ ko lépp loo xam ne moom moo jëm ci addiye ji di 15 millions de francs CFA yi bàyyeekoo ci Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu Serigne bi di ko siyaare di ñaanal sama borom doole ko fi yàggal te wéral ko ba yéene gi maam ngir liggéeyal maamam ak way juróom wu tedd mi di sëñ Modou Fall Mbenda sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam say doom say sët say taalibe ñoo teew ci sa kanam nga xam ne àndoon naa ak ñoom daaw ci waxtu wii andi woon fi liggéey bi bàyyi ko ca Touba Canada ak ñenn ci mbokk taalibe yi nga xamee ne ñoo ngi ci réew mi ñu nekk te aaroona jiyow mi doon seen njiit ci ndakaaru gii ñoo andiwaat seen liggéey waaye lu jiitu loolu nag danoo jaar ci sarak ji ñuy wax Serigne Saliou Fall ngir kat moo doonoon seen buntu ci sëñ Cheikh Jëmb doon andi liggéey ba foofa liggéey bi nag ñoo ngi ko sosoon ci nekk sa mag ju baax joojee sëñ Cheikh Jëmb di ñaan yàlla na sama borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem liggéey boobeeg tey jii daanaka toll na ci fukki at ak lu ci topp andi woon nañ ko fi daaw ba sëñ bi am liggéey bu mu leen sasoon ñu def ko andiwaat nañ seen liggéey nag ci koor gii toll na ci fukki million ak juróom ñoo ko joxaat sëñ bi addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall ci koor gi waa daayira Touba Canada gépp ku ñuy wax maam Cheikh Fall nag doomi Serif Assane Fall mooy jëwriñu liggéey bi ñuy sos liggéey bi ci nekkub sëñ Cheikh Fall Jëmb sëñ bi moom la waxoon ni kat moom la jiital ndax arab dafa wax ni lu gën a jege gën a yey yàlla dogaloon nag mu jiital liggéey bi ba fi mu toll nii nga xam ne lépp lu ñu fi andi rek ci kilifteefam ak ci ànd ak ñoom ak ci liggéey bi lañ ko andee ña nekk ci Canada nag ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàggal la te wéral la ñoom ñoo dajale seenum ñaq ak ñi nga xamee ne dañ fay nekk aaroona mii fa la nekkoon waaye yàlla dogal nag dafa toxal jëmm ji fii lay liggéeyee sëñ bi sant Sow it foofu la nekk waaye bi ñuy jébbale liggéey bi da ko fee fekk sëñ bi sant Jóob it moom barki démb la ñëw
kon ñoo ngi siyaar sëriñ bi di ñaanal sëñ bi yàgg fi lool te wér topp ci lii toll na ci fukki million ak juróom xeeb nañ ko lool ndax xam naa seen pas-pas nii lañ àndee woon ak sëñ Cheikh Jëmb ba sëñ bi làq ngërëmal sëñ bi noonee lañ fas yéenee ànd ak yow ci liggéey bi lépp loo xalaat ni soo ko bëggee boo leen ko waxee des nañ ko defee ni ko sëñ bi bëggee kon ñoom ñoo tàmbalee liggéey bi di jébbale waat seen bopp ci turu maam Cheikh Fall mu Sérif Assane Fall ña ne Canada gépp ak ñu ne ci réew mi Serigne Saliou Fall nag moo ngi lay jotal nuyoo di ñaan sama borom yàggal la te wéral la boole nañu ak doomam sëñ Modou Fall ak sëñ Makhtar mii ñoom ñooñu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu amee lu ci jub ñoom ñi ma jiital ci seenub liggéey la ndax nii lañ ko daan àndee ci sëñ Cheikh Fall Jëmb su amee lu dëng nag matadi doomu aadama la wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. ma ne daaw bi ñu fi ñëwee jébbale si àddiya bi ñu yégee ne da ngaa bëgg fas wooy doxee dañ koo jaayante ñoom ñoo jëndoon oto bii indil la ko oto bii ngay dugg nii ma 4x4 bii waaw bii nga yor nii ñoom ñii ñoo ko jaayante woon indil la ko waaw tey ñii ñoo ñëwaat nag di jébbaliwaat seen àddiya ji di jébbaliwaat seen bopp di jébbaliwaat seen lépp waaw di saako ci yow ñaan nga ñaanal leen baax rek ñu am ak wér am fanu gudd am ak xéewal am loo ñu mën a jox njaboot gi ak àddiya. maa ngi leen di sant. waaw nee na mi ngi leen di sant. di leen gërëm. nee na mi ngi leen di gërëm. di leen ñaanal. nee na di leen ñaanal. ak wér. ak wér. wér gi nag. wér gi nag. lépp lu sëñ Tuubaa bëgg. lépp lu sëñ Tuubaa bëgg. da koy jébal boppam. da koy jébbal boppam. mu jël ko. mu jël ko. jébal ko Cheikh Rafal. jébbal ko Cheikh Rafal. Cheikh Rafal itam. Cheikh Rafal itam. lépp lu ko sëñ Tuubaa sant. lépp lu ko sëñ Tuubaa sant. mu def ko. dina ko def. mu def ko. terewul leen kenn. nee na terewut kenn liggéey bi leen lépp luñ ko sant rek dina ko liggéey. lépp lu yàq. waaw nee na lépp lu yàq. bu ko nañ ko toppale. nañ ko toppale nañ ko moytu. lu yokk mbiram. waaw lu yokk mbiram. nañ ko bàyyi nañ ko def waaw. nañ ko def waaw. ñoo ngi leen di ñaanal. nee na mi ngi leen di ñaanal. jëwriñ yi. jëwriñ yi. maam Cheikh. fan wu gudd. waaw fan wu gudd. am. waaw aw fanam gudd. aw fanam gudd. liggéey bi itam xam nañu liggéey doonu. nee na liggéey bi xam na ni mu toll. te liggéey yombut. lay yomb. waaw ku koy liggéey nag war nañ laa sant. ku koy liggéey jëf ju mel nii nag war nañ laa sant. nee na ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. mi ngi leen di ñaanal. jëwriñ ja nga xam ne mooy rakkam di maam Cheikh moom Sérif Assane Fall mooy jëwriñ ja moom la jiital ci sant cant gi. ndax mbooloo dajale leen di joxañ di wax ñuy def yombut kon ku ko yàlla jagleel kooku war nañ laa sant. nee na mi ngi koy sant di sant mbooloo mi topp ci ginnaawam ñëpp ñi jaayante liggéey bi ba mu agsi ci moom. nee na tegu na ci loxoom sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal li ngeen di sàkku rek yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke maamam ja Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. Baay Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall seeni àddiya du gëj ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall saa su ne ñu ngi koy dajale di ko yónnee te yoon bu ci nekk lim bi day gën a yokku.